boobaa ku nar a jëm ca kaw faw nga ñëw Tuuba safar. safar sëfal nañu ay ndam yooyu du xaaj te du jeex delloo njukkal ka safal weer wi lu war la ci ñun mbokki Tuuba safar ñoo ngi isaaraat bu baax a baax mbokki teel wi fi nekk yëpp di leen joxaat seen wàccuwaay te sëriñ bi képp tax di santaat sëriñ bi wér nag ci waaj yi ngeen di waajal màggal gi nii ñu ngi leen di isaaraat bu baax suñu Xaadim jëwrin mook sëriñ Seydou Sok waaw sëriñ Seydou Fall ak sëriñ Diouf suñu Seexuna Jóob mbokki murit yëpp daal yàlla nañu jekku màggal te jekku lépp te ngëpp ko te mën a màggal nga ñëw Tuuba safar. waaw safar de moo dimbali ñëpp moo tax ku am dara moo tax ku mos dara waaw moo tax ku tekk dara waaw fu dara di sax fekk safar moo fa jaar ba safal ko. nga ñëw Tuuba safar. ku ne ci réew mi xam nga ne moom mi rek a di màggal waroon na kon tey ñu gonte koy xëy di dajaloo kay waxtaane màggal gi rek moo tee ñu dëkk ñi daanu dëkk murid bi santa nga ñëw Tuuba safar. màggal gi boo ci waxul da nga wax ci leneen te jàpp ne la ngay wax waaw mënoo da rëy ba gën li la sëriñ bi defal ndax sëriñ bi lim la tànnal daal di wax ne mooy sa bis ndax bis bi nii ku ne yaa ngi jéem a suwaal sa bopp ay bis de naan nangam mooy sama bis di ko jéem a tànnal sa bopp daal waaye loolu lépp mënoo tànn ba dàq tànn sëriñ bi la tànnal di safara terootina teeroo leen ko mbégte mu rëy. barkeb Tuuba safar réew mépp war di ko waajal tey bëggee ko bëggal tey sant Bàmba ki tey réew mépp dem sawara màggal gee ñu mosal ci lépp nan dox jëm ci màggal ga. Tuuba safar. nit ñi moom ñi ngi rawante ci ak cant rek te cant gi dëgg mooy cant gi nga xamante ni ku tedd ki moo ko waxal boppam. màggal ci màggal gi say mbir jag di màgg bu wér sëriñ bu mag bee ko wax nattul sa bopp ci jëf. barkab di safar waa ëtt Tuuba safar ñu ngi ziar wér di wa baax a baax di santal ko tedd ki di ñaan mbokk mi yëpp ñu jëkk mag barke sa di safar demoo waral nu am ndam lii nu am 18